abonné abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar tey nag duñu yàgg ci kàddu gi ki nga xam ne ci ne moo di Serigne Abdou Rafahi Mbacké moom lañ leen bëgg a digtal ay kàddoom kàddu yi am solo yi nga xam ne ci ne kàddu yi dëgg kon mbokk yi nañ leen ànd dem déglu ko ci mbokki jullit yi gannaaw ba ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal di sant yàlla mi nga xam ne moonu sàkk nañu jiitu digal ñu topp kii mu nu tànnal ñu war koo topp muy sayyidul maxluqaat sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne topp ci moom ca la yàlla di xool jëfi jàmm nu mu ko ca tege rek noonu la koy xoole su ko ca tegee kem kattanam yéene jiital toftal ca mën na ko attaché ma leen yàlla incha allah waaye su ca toppee mel ni sa topp sëñ ta bañ nee la ko koy tegal ba jox ko jot ba jox ko ko jot ba jox ko yàlla incha allah musa muy baat bu siiw muy topp da ngay dégg ku ne moom mu ne diw lay yàlla na doon koy war jaam bi rawati jullit bi ñaara ko séq benn bi mooy fas-fas lim fas te waxagu ko wala mu wax ko nit ñi dégg su boobaa kàddoom moo ko tënk yi ñuy yeew yi ci bari ak buum lañ leen di yeewe wala ak càll la waaye askor dëgg moom te mooy ab jullit dëgg kàddoom moo ko yeew bu xasee ba wax ni kàddoom mu ko fay jële wala mu ko fa dëgg suñu borom mi ñuy wax ci alxuraan ne ci wàllu pas-pas ku koy jaam te nar koo teg fa ko yonent bi tegoo te mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nay sell na tax moom yàlla fa abdillahi muxlisan lahu diin dañ ne alhamdulillahi diinul xaalis xanaa bu yàlla moo yaayoo ñu teg ku ne duñ ko wutal kenn kuñ koy dal loolu mooy pas-pas waaye nag dafa am pas-pas boobee lu koy dëgëral di ko fësale waxe waaje ba mu waxee ne fas na laa mooy topp teg tànk fa ko sallallahu alayhi wa sallam tegoon lu rëy la ci dégg waaye lu am la ndax yàlla du teg nit lu mënul lu mu ko teg fekk na mën na ko laa yukallifu lahu nafsan illa wusaha bala mu ko teg day xam ne lii mu koy teg man te léeg-léeg nit teg boppam loo xam ne mënu ca dara benn kan yi wax ne moo ko teg ruus na ko wala ragal moo tax mu def waaye yàlla moom dañuy teg natt sama nit ki ndax moo ko bind ba xam ne kii bu mu ko teg rek man saa bu demee ba dis ci moom mu tegal ko ca wet ga astande ko tuuti bal bu jógaat topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba topp jeex topp yonent yi mooy jiitu ku cay topp ca wala loo cay topp ca waaye ku teg tànkam fa ko yonent bi tegoon ku ko topp yaa ngi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu koy tënk ci juróomi tomb yu gàtt ba ca jiitu mooy ana topp dëgg mooy ak mbirib atem bokk yi topp dëgg mooy bu ñu ko waxee mooy jaamu suñu borom di julli bu mu def mukk lu mu xamul fa ci yeneen ci bi joxañoon fa mu ko tegoon tànkam fa mu ko tegoon ay gëtam sallallahu alayhi wa sallam su boobaa yaa ngi màcc
bu mu jéem a xam te la muy def lu mu cay am waaye nga xam-xam ko teg mooy fii la ko yonent bi tegoon sallallahu alayhi wa sallam teg moo xam muy ndigal du jóg wala tere du jóg ndigal li su jógee na ko natt ci fa ko yonent bi daan fa jamono daan toll yonent bi digle sallallahu alayhi wa sallam waaye fa ko toll yonent bi di tere loolu nag bu yomb bu jafe ndax léeg-léeg ndigalu jóg loo xam ne dañ naan kenn mënu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne rasul amri al islaam wa amuduhu as-salaatu wa dirwatu sanaanihi al jihaadu fi sabilillah nee na ndigal ba ndigal jeex ba ca jiitu mooy ab jullit na dëgëral pas-pasam sax ci lislaam fas ko yéene bañ a génn ba faw ñaareel bi it yii tax ñu naan kii ab jullit la it ma teg ko tànkam te bu mu ko tegg islam nag bu ñu ko waxee mooy fab sa mbir jox suñu boroom jaarale ko ci fa ko yeneen ci dugg joxañ nga nañ fa jaar ndax amul genn kilifa guñ xam ci kaw suuf goo xam ne ay teggin la nit dugg ca dëkk ba jaar ca digg penc ma jaar ca bunt bu mag ba di ubbi ay bunt di jël ba ne saraax ca kilifa ku ne xam ne sax pour bëri doy la kuñ ko te fi ne yi mën ko ne ko daal kon ku tëb tëb ne yàlla lay waxal ñu ko ne ko nit ñi ne nañ xool ku ndaw bu fekkee yàlla lay waxal jaaru ci kenn na nit ñi taxaw ne man naa am xel maa neex sëñ bi bi daf ne yàlla moo ne ay yaa ayyuha alladina amanu ba ñëpp geeso mu ne ñëw leen aminu billah ñu dox bu dal si ko mu ne déedéet dañ leen jaar sa kay fi muy wax ne dallani allahu ala ñëpp ko mag dallani allahu ala muhammad wa qaadani muhammad bis samad kon boog foofu ma yoon jaar ci ay kër-këram door a jàll te kër-këram bu mag bee magam mooy sallallahu alayhi wa sallam ak ñi teg seen tànk fa mu ko teg kon loolu mooy islam bu dugg mooy istislaam ci digle yi ak tere yi luñ ne yàlla ko digle nga ne ca coow jëm mun ne moo ko tere nga daal di koy bàyyi fa saa si ànd ak doogu ca ci ne dutuma ko def mu ci am ndax foofu kat fa la mbirum nit di jàgge àdduna àllaaxira kon nit ki pas-pasam du mën a wér jëfam di jàkk lu dul koo teg ci ñii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe lii la fi bàyyee woon laa la jàpp moo tax alquran wa maa ataakum rasulu faxuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu mooy bu njëkk bi dëgg bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lu ci nekk ba ko def nga ne am na ko yonent bi diglee mooy diine rek lu ci diine wax léeg-léeg mu daan tax ci nit ñi mel ni ku ñuy nettali lu xaw a raar la waaye ni la ak ay xekma ci kaw dafa ñëw ci nit ne ko listixaara ba xam ki muy bëgg a jël soxna lu mu ci war a te listixaara ak seet am na ku ñëw am xel nee na moo dara lu jéem a yër la yàlla na te waxul ko kenn kooku ne ko tur bii nga ma jox day ne moom nga tudd daf koo wut ak li ngay wër mun ñoo ànd ca saa sax mu soppiwaat auto ne ko tey ngaa seet weneen ba xam mu tudd naa ko mu ne ko lii mënut a baax mu ne ko seet dara mu ne ko mënut a baax mun mujj def daal ne sabax dugg kooku jërul muy laaj kenn topp kenn it dafa bakkan bi bakkan topp kon topp am solo waaye kii topp na xam fi mu jëm moom te baxal ki muy topp foofu mu jëm ni moom waaw wala déet ndax kooku xam na yoon na waaw wala déet ndax mën na saa dem waaw wala déet ndax waaj na ba jekk ngir dem te moom ñii jekk na moom ndax moom kay ku bëgg a topp waaj na waaw wala déet
bu xóotal foofu ñaareel ba moom dëgg topp kese laa waaye dëgg topp laa am dëgg topp nag mooy ki ne coow jaar fee ki mu jëkkoon a wax jaar waaye moom day def saa bu dee ba gisul lu mu xam mu ne teg laaja ba xam-xamee teg tànk nag war a wéy kooku mu topp dëgg nga xam ne moom bu def lu mu xam lu mu ca wax moo tax alxuraan def ne fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamuun te ci jamono ji ñu toog xawma ko yàlla kenn du ko lay suñu kenn du ko lay nit ci fexe ba xam ko mu gën a jafe foofu xam li ko war ci pas-pasam xam li ko war ci digganteem ak diine bu jëm ba xam kon boobu dëgg topp moom mooy koo xam ne daa teg tànkam fu ko ne fa la ko sallallahu alayhi wa sallam teg la wala keneen ku ñëw gannaaw ndax fekke wu ko natt na ko natt fa mu ko teg rek fa la ko sallallahu alayhi wa sallam loolu nag day am meññat mu cee juddoo meññat mu cee juddoo bokk na sax nit ki dana ci am dëgg diina ju mat nga xam ne saa boo jaxasoo moom xam ne kii moom lii muy def diine kese la foofu nag fa ak bokk yi mooy ni suñu borom di wax ne bu ëllëgee ki sibri ñoom fu gaa yi baax yi di dugg wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina was-siddiqina wash-shuhadaai was-saalihin ba nga jëkk a wax tudd naa ko léegi fa'budillaha mukhlisan lahu ala lillahi diinul xaalis dëgg topp nag mooy ki bëgg nga xam ne du romb lu muy def te xamul lu mu wàcc ci yonent bi kooku lii juddoo ci meññitum topp kooku mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla ne moom nee leen ku bëgg yàlla na ma bëgg yàlla bëgg in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah waaye mbokk yi mat sëkk bu diine nit ki mat mooy bu ëllëgee fu gaa yu baax yi dugg mu dugg fa ndax ñoom ci diine ju mat sëkk lañ tegoon seen tànk waaye ñeenteel ba nag mooy juróomeel ñeenteel ba mooy bëgg yàlla ak yonent bi am bëgg yàlla ak yonent bi ndax mi fu yonent bi geesoo gis ko mu topp ci waaye juróomeel ba mooy tabbi aljanna nag la koy firndeel mooy innama kaana qawla almuminina ida duu ila allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu samicna wa atana mooy fi ñu koy yóbbu dëgg mooy moom ku mu xool ba xam ne dëgg jullite gi ñu yàlla nee na yonent bi nee na te muy dëgg du ca teg baax bu dee foo xam ne toogoon na fa ci njuumte te xamutoon ne kenn du fa toog biñ ne ko fii nee nañ kenn du fi toog yàllaa ko ko yonenteem buy jóg sax du gerte ba xam foofu nu mu war a ba mu di ko bàyyi tam xel déedéet dana siiwoon ko gannaaw ba faaw kon boog jiw laay toog léeg-léeg ñu toog ba yàgg mu ne fii de moo tax sax ñi yeewu dëgg yow am xel nii rek gis lu nekk lu bari ci àdduna bopp yaa fu bari suñ demee suñ duggee ci dëkk bu mag xamatuñ fañ jëm duñ gis laaj bi ndax li ñu xalaat mooy mën ngaa laaj nit mu tegtal la foo xam ne yaa ngi ne ci mbedd boo xam boo ci génn mu fekk dañuy làmb rek ba yàgg ñu gis ndawul yoon kooku moom ñëpp la fi nekk waaye nii nga ñuy laaj nag ndax xamuñu fu mu jóge xamuñu fu mu jëm bokk yi nag koo xamul fu mu jóge xamoo fu mu jëm waroo ko lañ ko teg koy toppit te xamoo fu mu jëm nga dégg man naa am fas ko moo ko xam waaye ci saw lam ci lamee nga dégg jëfewu ko ci dem soo ko toppee mën ngaa dox ba yàgg mu ne mes mooy day dugg ci aw ñàll gën laa miin àll bi laqutoo garab yi garab bu ne nga ubbi ko doo ko gis
mën naa dox gannaaw sax jëfe ci sa jëmmi waa ji coobare yàlla ca la musal kon nag jullit bi yaari ñoo ko séq muy pas-pas ak jëfe pas-pas pas-pas mooy lu muy def na yàlla kese yàlla daal bu mu ci bëgg ko teg bu mu ci wut njariñ ñaar yi ma wax am na ñu si jaar na ca ñàkk waaye seytaan daa am ci ñoom yoon lañ ci jublu mooy nit ñi naan lii ak ragal yàlla dem na ba du lekk du naan tuuti day coppat doo xam ne su ko loolu nag bu ko jaamu yàlla kulu washrabu la xaala wala tusrifu dee leen lekk ndax ngeen dëgër gungee ko ndox te bañ a ñoq-ñoqal ci ñam doonu di lekk ba mu soxla woo ko waaye mooy lekk ko ba nopp du caaxaane kon ki ñu naan du lekk ba mu gëm ko di def ñetti baaraam dana bari lu ko ci jaamu yàlla lool ndax xiif mënut a ànd ak teewlu sunu xiif dafa am doole si jàmm bi ak moom kon foofu kenn mënu ko dox ci ñàkk lekkam googee tey nga du lekk ndax xam fu mu jëm xam fu ko ñàkk lekk jëm léegi-léegi koo xam ne njariñ kese la ci day bëgg ñu di ko waxtaane wala ñu gën ko ci ku ne di ko wër naan yow laay wër gis naa foo toll yaa ngi ab kër wala nga yor ab doom gis naa ne it dëgg yàlla foo ko lekk bu bay te musu bala gis ngay nelaw xanaa kooku du nit bu fekkee mosoo gis muy lekk lu bari mosoo gis muy nelaw léegi tey nga dem seeti ko hôpital baa yaa ngi tane kon ixlaas ci ak jaamu yàlla ñi ngi mel ne ruux ci luy dund lu nekk luy dund di lekk gannaaw nit la wala bàyyi na kenn ku ne xam na ne lu tàggoo ak ruux xam leneen lay tudd waaye luy tudd moom luy dund kon ixlaas ci ak jaamu yàlla ñi ngi mel ne ruux ci jëmmi lay dund rek moo xam nit la wala bàyyi na la kon yàlla na yàlla dimbali ba ñuy def rek yàlla waaye it la ñuy jëf mu ni mu bari it yàlla na yàlla dimbali bañ xam kañ topp di ko roy ci léeg-léeg nit dund ba yàgg mu wujj suñu borom loolu moom bokkut ci li nit ñiy weddi ak di ko waral dellu na ko ci borom wala borom jël na loolu moom dañuy gëm di gëm ñëpp xam nañ li ñëwaat yàlla ku mu jël du ko dellu si moo ko moom waaye nag ku sañoon bu ko yàlla wooyee jël ko wóor na leen du ko dellu si wax kilifa gu mag dafay jóge am ku mu fekk ci ab dëkk bu dul Tuubaa mbooloo ma dëgg nal ko di laaj ba xam wér na wala wér mu yàgg fekke nga leen kooku ñuy wax ndax ngeen koo dégg ñu ne bàyyi ko ñu ne déggee ñu mu ne tey la tey ji la xew ka daa gane si ay maamam ak i maamaatam gane si baayam moo ko gane si tey yóbbu na ko te du ko delloo si mukk dañ ne leen kii ngeen koy laaj du fi ñëw mukk ba ngeen di ko laaj xew bi sa dem tax xam ne yàlla ko yéen moo ko te it moom ñii di ko namati mukk ci àdduna ndax li mu koy bëgg bu sañoon ne fi ndax kooku yàllaa ko woote loolu kon boog nañ baal xel bu baax suñu pas-pas nañ baal xel bu baax suñu jaamu yàlla mu néew mu bari la cay ay jëf ak ca wax mu xool ca kañ koy topp kum doon kooku kum ko jëlee su lawtan gu gudd te sawut ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko fa ne ñu seeti keneen ndax dañuy gis ku lawtal ga law bu teqtal ca la yonent bi wax ak di ko jëf yàlla na yàlla dafa dégg topp te boole ñu si ñi nga xam ne bu ëllëgee bu ñuy yeewu waale ca gaa yi suñu borom ñii di ay yonent ñii di ay nabi ñii di mursal ñii di ay siddiq ñii di ay shuhada ñii di ay salih yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. waaw mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkkuwaat ci yéen ginnaaw bi nga xam ne déglu ngeen xutba Cheikh Mouhamadou Rafail Mbacké ci njàngale mu am solo ci waxtaan bu am solo ndax Cheikh Mouhamadou Rafail damay wax ne maanaam kenn ku nekk war nay toog
di ko suivre ndax Cheikh Mouhamadou Rafaïl dafa nekk borom xam-xam te di jàngale di yeete di wax li nga xam ne si ne day jëriñ doomu aadama kon Cheikh Mouhamadou Rafaïl jàpp naa ne kenn ku nekk war na koy suivre ngir mu xam li nga xam ne si ne Cheikh Mouhamadou Rafaïl mi ngi koy jàngale ndax ni mu ko waxee woon ci sama vidéo bële nee naa am na boroom xam-xam yu bari yoo xam ne si ne ñu ngi jóg di dem ci jumaa ji Cheikh Mouhamadou Rafaïl Mbacké di defee xutba defe waxtaanam di fa dem ngir lan gëstu ji gën a yokk seen xam-xam ngir lan xutba bi nga xam ne si ne Cheikh Mouhamadou Rafaïl mu ngi koy xutba ñu mën cee jëlee ay jàngat yu am solo ñu mën cee jëlee xam-xam boo xam ne danañ ko mën a jàngale jiwaat ñoom it ndax nee naa leen boroomi xam-xam ña nga fay toog di chiffre ki nga xam ne Cheikh moo di Cheikh Mouhamadou Rafaïl Mbacké di demaat ci li nga xam ne si ne moo di conférence yi di ci jàngalewaat kon loolu rek da ngay xam ne Cheikh Mouhamadou Rafaïl ku mat a bàyyi xel la ku mat a chiffre la ku mat a déglu la kon mbokk yi ba léegi yéen a ngi ànd seen chaîne bi di Touba Xassida TV di leen ñaan ngeen wéy di abonné tey partager di like vidéo yi ndax dañoo fas yéene rek di leen indi saa su ne ay vidéo dañoo fas yéene tamit chaque jour ñu leen indil xutba bi nga xam ne seeni Cheikh Mouhamadou Rafaïl Mbacké mi ngi koy def di ko jàngale ñu fas yéene leen ko indil kon mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax a baax li ma waxoon sànq mooy ñuy suivre bu baax ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Rafaïl ci xutba yi am solo yi nga xam ne si ni mi ngi koy def ndax Cheikh Mouhamadou Rafaïl njàngale mi dafa am solo boo gisee nag ñu koy baamtoo ko baamtuwaat njàngale moo am solo xutbaam dafa am solo donte xutba yëpp am nañ solo mais Cheikh Mouhamadou Rafaïl dafa ñeme dëgg te day wax li nga xam ne si ni moo dëgg amul maanaam daa far fii wala daa nangam bi moom réalité day wax moo xam nga mere ko ci moo xam nga ñàkk ko ci mere waaye moom mi nga xam ne mooy réalité dëgg gu wér kéng moom lay wax kum ko war a wax dafa la koy wax kon Cheikh Mouhamadou Rafaïl ñu ngi leen ci bàyyiloo xel ngeen di ko suivre di ko topp di ko bàyyi xel bu baax a baax di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ba beneen ajum incha allah ñu indil leen ak beneen waxtaan Cheikh Mouhamadou Rafaïl Mbacké yéen ñaanal jàmm di ñaan ngeen wéy di abonné rek di partager di like incha allah rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen Touba Xassida TV jërëjëf. abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like